duñ dem fenn su dee jamono jii nag suñ daara cosaan yi ñu nekk contrôlé ba ca war dëgg am na ci yoo xam ne defuñ ko mais ruux gi nga xam ne moom la ñuy tàggat nag waaw gone gi defuñ ko diglu ma rek defuñ ko gone gi ñii ñi ngi yor ay portable di ko denc kenn du ko gis sa portable yi du ne moo ci ne gone yaa ngi génn di taxawaaru di dugg ci dëkk bi di jaxasoo ñu leen neex jikko yu ne ñi di ko for di ko indaale kon mën naa ne daal wax ne bii moo ci tane xanaa daal kenn ku ne fa nga nekk yàlla féetale la fa muy internat muy cosaan nga waslu si tàq def si sa kem kàttam ci jéem a yar jéem a jàngale la ko des nag nga bàyyeeku yàlla lu yàlla def na mais bu ñu gisee daara cosaan yi xale bi ruux gi la ñuy tàggat ndaxte di yalwaan loolu nit loolu yaa ngi koy dindali ci ak rëy di ko doxla ci naaju tàng yaa ngi koy ñemele coono formation yi mel noonu est-ce que te bu ñu xoolee ñu daara ji njëkkoon a formé ci jamono yàgg nga xam jamono ji nga xam daara cosaan rek am ñooñu ñoo gën a correct ba léegi ni instant bi waaye nag suñ muur ba xamal ne daara yooyu bokkut ak daara cosaan yi ñu wax léegi daara yañ daan wax yaraan tàggat ru dëgg bokkut ak daara cosaan yi ñu xam léegi su ma la waxee rek fa ma jëm da nga ko xam danaa comprendre la ñu njëkk yooyu bokkut ak yii ñu xam jamono jii ñu tuddee daara cosaan donc moom bokkuñ sax waaw seen limin ñu ñëw ci li nga xam ne si ni moo jëm ci daara ak fii ci Sénégal état bi gis-gis bi ñu ci amee yow sa daara ji am nga ay collaborer ak état am déet déedéet ndax borom moom lu tax borom ci boppam amul benn collaboration moo état dañuy ci ay waawam lañuy wëy moo tax ñu ko amul benn collaboration ak état moo waral loolu lenn daal lañ am moom mooy bokk nañ ci rabitu madaris Quran bi nga xam ne dinañ ci waxtaan moo nekk ci dëkk bi nekk ci Sénégal te état reconnaître ko moom daal bokk nañ dinañ ci ñëw ndaxte rabita boobu am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne si nii am na ak yeneen kuréel yu yor daara yi mais sëñ Lamine boo gisee daara état ginnaawal ko fii ci Sénégal considéré wu ko comme école bi ñi fiy jàngee noonu te ñoom ñëpp ñu yem bokk ci réew mi nekk ay sénégalais nekk ñoo xamante si ni dañuy fay impôt comme ni ñu koy waxee juddoo ci réew mi ay seen ay waajur juddoo fi état desal leen ginnaaw waaye ñàkk a desal ginnaaw bi sax bu fekkoon ni mooy jafe-jafe bi ñu ne waaye nit ñëpp dañoo taxaw seetaan leen kenn jéemu leen a jëlal benn part dimbali leen est-ce que du yéen a taxaw taxawaay boo xamante si ni moo tax état considéré leen comme noonu. waaw xam nga état ni mu jàppee daara. loolu du suñu état bi moo ko jàppee. waaye système mu doxalinu France. ci boppam. moo ko melal nii. dafa yàgg. te jamonoy colonialiste bi. mais daara moo fi jiitu école bi waaw xam nga daara moo fi jiitu woon. di daan jàng alxuraan di ko mokkal. di daan jàng arabe. mën nañ ne sax deuxième langue bu Sénégal arabe la woon. mooy langue officielle bi fi ne woon. waaw arabe la woon ginnaaw wolof arabe la woon. français comme ni fi français nekkee nii. comme ni français nekkee. français yi nag bi ñu dikkee ñoom. xam ne jàng bii liñ bëgg a taxawal. su nit ñi continuer ci lii ñuy jàng. arrangé wu leen. looloo tax nag ñu taxaw temm ci xeex daara ak anam buñ ko mën a xeexee. dëkk buñ dem fekk fa daara ñi teg fa école. forcé waa dëkk ba. ci la leen force gone yi dañuy xëy di jàngi alxuraan di xëy jàngi français jàngi école. forcé leen ci ndax booba ñoo colonisé Sénégal ñu fekk ci leen ci loolu. loolu la ñuy def di ko def ndànk di ko def ndànk ba seen école yi samp ci réew mi. te ñu xam ne tamit mbooleem lu fi taxaw ginnaaw yàlla. ci niti daara ci la taxawee. Serigne Touba ci daara la xeexal ñoom ba not leen. Maam El Hadji Malick ci daara la xeexal ñoom ba not leen nit ñu baax ñépp ci daara lañ jaar ba not leen. xam nañ ne daara moom su continuer ndax la koy jugee ñu képp ko tekk ci réew mi ci ak mbaax ñu koy tudd. wala mu tekk ci wàllu économique. ñu di ko tudd. ci réew mi xam na ne ci daara ci la jaar. ñoom ni ñuy génn ci seen daara yi ay way rek lañ doon. daanaka du ñu taamu dëgg-dëgg. koo ca gis mu nuru la ku tegu ci aw yoon. su ngeen jëflantee tuuti nga xam ne. nga baaxul nga xeeb ko. nga moom lu wér ñoom loolu lañ xam nag. ba tax waxtu bu ne. fi ne lii suñu état yi def. du seen programme waaye programme France la. toujours moom la ñuy appliquer ci daara yi. di ko wëyal. moo tax daanaka moom jëlee ko fi. dana xaw a jafe. lii solution bi rek. mooy kenn ku ne la nga nekk. nga nekk ca fas yéene ña la yàlla di booleel ci am njàng ak yar. loo ca man nga profité ci ñoom ba dañoo génn. suñ génnee rek. yàlla mën na jaay. mais sëñ Lamine jëlee ko fi dana jafe nga wax mais ñoom ñu ngi fi fekk daara. def tuuba jëlee fii daara mais lan moo tax mënu leen def tuuba jëlee fi français bi.
ñoom gëm-gëm ban am moo ne bu ngeen ko amee xëy na mën naa yàlla mën na koo saafara. waaw loolu nga wax di dëgg la. jëlee ko fi moom jàpp naa ne dana jafe. lenn rek moo ko fi mën a jëlee waat. mooy jàng alquran. di ko mokkal bu wér. teg ci xam-xam. jàng xam-xam. ba dañu gu réer. tegu ci ak njub. loolu rek moo ko fi mën a jëlee. te loolu gis nga ñoom fi ne loolu la ñuy xeex. gis nga ni ñuy xeexee daara yi. dëgg la gis nga ni ñuy xeexee njàngum diine. gis nga ni ñuy xeexee yar bi. ci internet bi. ci téléphone yi. ci télé yi. loolu nag moo tax ma jàpp ne jëlee fii lii fi ne. néewuma du ma sa am de. waaye dana xaw a. maanaam matuwaay yi ci yokkaat moo tax moo jafe daal bu nekkoon jamono lan fi fekkoon ba di ko fa jëlee moom du amul problème. mais matuwaay yi amaat mooy téléphone yeeg télévision yeeg yooyu. moo tax jëlee ko fa day jafe. léegi xeexeetuñ gànnaay. waaye dafa am beneen système bu ñuy xeexee. mooy beneen anam bu ñuy xeexee. ci wàllum jikko daal la ñuy xeexee. wàllu jikko yi lañuy yàq. te jikko moom mooy nit. wax xeet wu ne jikko ja rek moom lañ leen di nawee. wax bu fa jikko ja di jugee. dara ñëw ji te gis nañ ne jikko yi moom. mi ngi wàññeeku bu baax a baax ci xeetu ndalim bu sax ca àll yu bëri. te loolu lépp ci ginnaaw yàlla. ci seenu xeex la ak seen yu fexe yoo xam ne ci ñoom la bàyyi. sëñ Lamine nan ngay considérer nit ki nga xamante ne ni ab jullit la. moom ak borom këram ñëpp ay jullit leen. wala moom ak soxna ñëpp ay jullit leen. seen doom juddu ñu jël ko yóbbu ko ca école bu mu jàngi te xam na ni njàngum alquran moo gën njàngum école lan moo waral nit ki di def sans yëf yu mel noonu. waaw lu mel noonu foo ko fekk. ndax parce que loolu moom moo dëgëral mbir mi loolu moo jafe-jafe xale yi ñu continuer yóbbu ci école ba léegi. waaw loolu damaa jàpp ne ñu koy def. ñoom itam dañoo njëkk ci ñoom loolu. waaye damaa jàpp ne nit ki su jàngee alquran. dañu ko réer. su amee doom ba mu am juróom-ñaari at. donte xelam nekk na ci yóbbu ko ci école française donte wàññiwu dara. ndax njàngum àdduna la te àdduna fi lañ nekk mënuñoo ñàkk bañ a jàng bi ci bopp. waaye nag fokk dana ko njëkk ci daara ji. donte alxuraan ji moom boole na àdduna ak alaaxira ba mu yeewu ci. ba am rabita bi def na ko ci liggéey bi mu liggéey ci daara yi. yan résultat nga ñu mën a jox ay yoo xam ne si nii lii rabita bi moo teg pression bi ci état ba mu dellu ci ginnaaw waxoon nga sànq sëñ Xaadim Ngay mi nekk Louga wax nga projet de loi bi nga xam ne si nii sampoon nañ ko. boobu rabita def na ci liggéey bu am solo mais. am na ñàkk déggoo gu amoon ci biir ci seen diggante ay jëmmi rabita bi ndaxte am na ñoo xam ne si ni dañ cee d'accord am ñoo xam ne si ni mujjun ci d'accord. ci biir rabita bi ci boppam. ndax am déggal nañ fi ndaje mu gàtt moom nga xam ne si ni am na ñu ko defoon ak sëñ Mountakha. ginnaaw ba ñu dajee premier ministre ba pare jafe-jafe yooyu loolu ndax mën nga ci dellu si wala da nga jàpp ni ci biir la xewee du mën a génn. waaye nag ñëpp mbooloo moo gis ñi ànd. ci dëgg. waaw léegi-léegi rek jiyoo du mën a ñàkk. ñëpp mbooloo moo gis ñi ànd nii rek ci kaw di dem. kooku da ngay xam ne am na lu la xas sa biir. waaye su ko dëgg lalee. léeg-léeg juyoo am bañ xëqante. waaye yàgg-yàgg rek dañuy àndaat nekk benn. lan moo waraloon juyoo boobu noonu. waaye si li ngay wax nag moom. xawma ci ak teewlu bu baax a baax. ci li nga diglu wax moom. dëgg juyoo moom mënut a ñàkk ci mbooloo muy ànd ci dëgg. dëgg la juyoo kenn ku ne génne sa xalaat. ñu wëlbati ko rek àndaat boole xalaat. ndax rabita bi projet bokk na ci wax état bu Sénégal mu dugal daara ci budget éducation nationale c'est-à-dire mu boole ko ci ministre de éducation nationale. waaw xam nga fi mu ne ci yoon sax. jëmmi daara. budget Sénégal. éducation nationale. dañuy wax ne budget Sénégal. 42% yi. ci éducation la jëm. waaw exactement. jëmmi daara même ci biir dañ ko joxut. ndax éducation nationale la ñu wax. mais daara bokk ci ministre de l'éducation ministre de la culture la bokk. daara bokk ci. waaye ñoom si ñoom est-ce que pare ngeen sax pour xeex loolu moom. ñoom ci boppam donte ñoo ko boole ci ministre de la culture. waaye ñoom ñoo def faay waaye éducation nationale la ñu wax. mais loolu pour tuutal daara moo tax ñu def ko fi. parce que fa fekk ma nekk ak waaye ñu dugal fa daara seen limite loolu kenn xamul nu mu noonu ñoom dañoo jàpp ne daara cosaan la mais du éducation. est-ce que pare ngeen pour xeex loolu yéen. waaye xam nañ ne jëmmi éduqué moom. ci daara lañ koy defee waaye dañ ko def ci école. yar jëmmi yar. ci daara lay jugee waaye jugee wu ci. waaw loolu moom xam suñu seetaatoon nga leen di bindal. xam nañ ne loolu am njuumte la waaye suñu école yi yërut waaye xam nañ. léegi tontu sama laaj ndax rabita bi pare na pour xeex ci loolu pour daara dugg ci biir ministre bi ban mën ko boole ci budget bi. waaw gëm naa ne. jëmmi daara ñi bàyyi ko nii mu mel. te ñi nekk ci daara jéem a moderne seen daara. kenn ku ne xool la yell. la jamono laaj. nga di ko doxalee sa daara noonu. te bañ cee dugal état. ndax état bis boo ko dugalee ci daara mu am luñ lay jox. weeru jot wala at mu jot. dana la
tegal condition yoo xam ne wala loi yoo xam ne doo ko sañ a bañ te loola ca lay jaar ba yàq daara mooy bëggam daal mooy kenn ku ne sa daara ni mu mel nga téye ko ba noppi nag xool li jamono laaj ndax jamono dañ koy wees jamono ju ne ak nañ ñuy doxalee kenn du wax ne la fi nekkoon bu njëkk bu yàgg-yàgg ba tey moom laay doxalee sama daara bii waaye xel ak xalaat ak jëfalin ak jëfalin wu gën a yenn maanaam mu gën a rafet nga koy doxalee sa daara fexe ba moderne ko fexe ba méngale ko jamono te bàyyi fee état ci côté bàyyi ko yëfam loolu daal moo gën di ko ci dugal mu yàq kon da ngaa jàpp ni inna nahnu nazzalna zikra bi suñu borom wax ci alquran moom dafa mooy méthode bi mu teg pour daara génn état ci loxoy daara ngir du ko mën a yàq da ngaa bokk na ci sàmm daara xifs boobu yàlla wax te mooy mokkal boobu këru boobu danañ jëm tuuti donte yàlla waxam du dañ du masa daj mu yàlla lu mu wax dana am mokkal boobu dana am de waaye nañ ko bëggee woon dëgg-dëgg dootuñ ko mën kon da nga jàpp ne daara li ci état seetaan nii lu suñu borom def la ngir bëgg daara continuer di dafa am menn kilifa bu soogi bu baax boo ma sa wax ne soo gisee daara jafe-jafe yi mu am ak wax yeeg yii yëpp yàlla moo ci fiir ndax xam ne ne moom rek la desee ci kaw suuf lu wér moom rek la desee ci kaw suuf fiir gi mu ci fiir nag moo tax rek jafe-jafe yi di ci am ndax fii ak ñi ngi am ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof nii loolu waxtu na da leen gën a delloo ci seen borom te nit ki nag lépp lu koy delloo ci boromam loola moo gën ci moom macha allah loolu rek moo tax jërëjëf sëñ Lamine temps bi jeex na la ñuy tënk rek ñu def bref ci actualité bi gis nañu tawaaf bi nga xamante ne xewoon na fi ci Touba en tant que imam Serigne Daara ban gis-gis nga am ci loolu ay nit yi ñëw ni waaw en tant que Serigne Daara ban gis-gis nga am ci ñooñu ñëw sol seen lu weex muuru ñu dañuy def tawaaful ifaada fii ci jumaay Touba te ku ne xam nañ fi du màkk waaw bien tawaaful ifaada moom tabaski lañ koy def wala ñu tabaski ba suuf wala loolu xam nañ ne mënut a wér benn tawaaf moom ca Kaaba ba dong lañ ko santaane ci lay mën a wéree waaye santaane wuñ ko fa neen benn ci ñeenti weer sawaal su xinda su hijja ci lañ ko santaane wuñ ko ci waneen weer kon loolu moom daa xam nañu li ñuy def yëru benn jumaay Tuubaa ji jumaa la rek ak barabi sëñ bi moo fi ne digle wuñ kenn mu tawaaf lenn lañ digle mooy dugg julli waxtu yu juróom dem siyaare ji sëriñ bi ak njabootam soo amee aajo wala lu la jitteel nga dem tàllal say loxo suñu borom ci seen barke ñaan ko ko yàlla wuyu daneen lu fa waay bi mën a def na lu dul loolu kooku moom xam nga duñ la ta bàyyi te gis nga ni ci waa xidma taxawee te boole ci ña ko doon def xam nañu loolu wéru suñu tegee loolu ci cadre l'islam bu nag la ca tegu moom mooy la ñuy jéem a def xam nañ ne moom loolu ak kéeféer ndax aj màkk dafa bokk ci yenn ci ponki l'islam yi te am fu ko suñ borom farataale am waxtu yu mu ko farataale ak jamono yu mu ko farataale ak barab yu mu ko farataale foo ko fa bàyyee nag di ko defi faneen boole ci ngay woote naa ne ab yónente nga kooku moom dañuy jàpp ne dangaa wedd yàlla bu wér dangaa murtal te nag dañuy wax ne jëm ñu Sénégal moom léegi ñi fi murtal bëri la bu yàggut am na kuñ fi jàpp fële ca boori Tamba muy woote ab yónente lan moo waral yu mel nii di am seen réew surtout mi amee ci réewum Sénégal ak réer amul jug jamono réer rek amul jug jamono foo koy da am leen luñ ci jug xam nga ne ca ginnaaw tamit am na kuñ fi doon dégg waaw Moustapha Diakhaté mu naan sa déedéet Seyda Samaan xuma waaw Seyda Samaan ak Diop prophète xuma Diop prophète xam nga yooyu yëpp ak réer moo koy waral ak ñàkk ak mu jug jamono ak jikko yu yàqu du dara ak réer dong mu jug jamono jikko yu yàqu réer gi mooy ñàkk jàng mi réer gi mooy ñàkk nan kon da nga jàpp ni maanaam nit ñi jàpp ne ay lobby ñoo nekk seen ginnaaw kon yow yaakaaru loolu waaw loolu mën naa am ay lobby ñu nekk seen ginnaaw mën naa am waaw xel mën na cee ñaaw jot waaye nag man du ma ko dëggal dëgg-dëgg ndax uma ci la ban gis-gis nga am ci ñu tënk ak Moustapha Diakhaté kàddu yi ñu teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn musta dégg te ab jullit la ci li mu wax tey nekk ci yoonu murid donte ab politicien la ban gis-gis nga am ci gis-gis yooyu ak lan moo waral yu mel ni bu amee duñ ko saafara ci saase li ma la wax léegi rek ñëpp rek réer ak ñàkk jàng ko war ñàkk taxaw est-ce que am na ci tamit waaw ak ñàkk jàng maa ngi ñëw ndax Moustapha dafa loolu mu wax ci yonente bi waaw bëgguma cee jaaraat sax wallaay naa def ku ne xam na ne yonente bi lu fi baax ginnaaw yàlla moom wallaay ndeysaan te yonente bi fu mu bàyyi ko ña ko meññ ay waajur waajur yooyu ku ne xam na ne seenu mbaax ak seenu sell ndax wax nga ne yonente bi soo toppee ay maamam ba ci xaddnaan amul ci kenn koo xam ne mën nga koo jëm baaraam tuuba ndax suñ borom da koo laabal ca aadama ca siis sax muy wàcc ndànk ba egsi ci
Abdullah ak Amina kon nag yow soo jàppee ne am nga wenn waajur bu tollu yonante bi fenn lu tuuti na deedeewu we wala nga di ko fas ci sa xol kooku moom lor yonante bi te lor yonante bi dañuy wax ne ak kéeféer kooku moom alxuraan da ci àddu bu leer nañ yaxlifuna billahi lakum li yurduukum wallahu wa rasuluhu ahaq an yurduuhu in kaanu mu'minin lam teg ca kanam mooy laa taxtasiru qad kafartum baxda imaanikum mooy bu leen dogal ngànt mukk dañ xam ne ginnaaw bu gëmee yàlla moom wedd nañ allahu akbar moom alxuraan ko laa taxtasiru qad kafartum baxda imaanikum yonente bi ku koy lor yonente bi mooy wax ko lu ñaaw wala yu mel noonu ku koy def ak kéeféer nga te moom sax du maa jublu ak lor waaye li mu def ŋàññi la ŋàññi xas la te ba tey soo demee ci téere fiq yi bokk na ci ñi xamee ne nit ki dafa murtad mooy bokk na ci ŋàññi yonente bi wala mu ŋàññi kenn ci ak yonente bi dañuy jàpp ne dafa dugg na ci cas daayira kéefar la ko cay génne war nag mooy mu tuub bu sell diggante ma borom kon tuub gi mu tuub doy su doonoon état islamique dañ koy yóbbu taxawal ko yóbbu ko tuubloo ko ñetti fan su dee tuub gi dëgg la ci moom danañ ko baax su dul dëgg ci moom nag yoon da koo rey gëm def nii nag doy na wala doy taxaw ci ay média di tuub kooku moom mën naa am dëgg la ci moom mën naa am dëgg ci moom ndax xol yàlla ko waaye du dëgg lislaam digle dugg lislaam digle ci mooy tuub gi mu tuub ci média yi nekkul gi lislaam digle ci ku ak kéefar jëmmi tuub daal moom liñ ci xam mooy la nga waxoon nga réccu ko geltu ci ginnaaw ba noppi fas yéene dootoo ca dellu daal gis sa dund bi yéene dootuma ca dellu su dee nag jëm na lu mel noonu nga wax ko ci yonente bi ba noppi ne tuum nga ba noppi mën a àndal ak sa